asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. sunu waxtaan ak yéen ba tey mi ngi ñëw ci ñaari tombo. bala ñu cee dem ñu teg suñu baaraam ci benn mbër moo xam ni nee ñu Bébé Diène la tudd, waaye bu ñu toppee li nga xam ni moom la ñu wax jiiñ ko loolu du turam. mooy benn waay la, mbër la ci guddi yi boo xam ni bii jóge na ci mennum réew ñëw Sénégal dëkku fi. nee na dem nañu lijjanti ji ba mu am baay ak ndey, ñooña dem déposer ay kayit wutal ko ba fii ñu toll kayit yooyu lay jëfandikoo. ginnaaw ba mu feeñee nee na ñu topp ko, gis ne réseau la bu rëy bu yaatu ci wàllu defar ay kayit ci réew mi. loolu may wax nag muy xew-xew boobu, loolu la tubaab di wax c'est l'arbre qui cache la forêt, wala la partie visible de l'iceberg. lu tuuti la ci njaaxum yi nga xam ni xew na ci maire yi, ci ay nit ñoo xam ni ñi juddoow ñu Sénégal, yaroow ñu Sénégal, duñu waasoy Sénégal yi, ñëw fii ci réew mi fayub xaalis ñu defaral leen ay këyit, ñu dem ba def ci seen nationalité sénégalaise. déggoon ngeen fi ay jamono ay nit di ko wax ci Amadou Ba mi naroon a nekk président de la République du Sénégal. ñu wax ne moom juddoowu fi, dëkku fi, Guinée la dëkk. loola nag leeruma, waaye ku ci doon wut kaa yu mel noonu, buñ la nee wutal bool wutil saako, mën nga cee am lu doy sëkk. catastrophe bi jéggi na dayoo. ragal naa ne la jaadu woon mooy dellu ci biir mairie yi auditer fichier yooyu. loolu mooy yoon wa. am ngeen ni moyen, am ngeen pexe yu ngeen mën a taxawee ba toppaat loolu, remonté ko nag ba ca ña am certificat de nationalité, ba ca ña am tey ji carte d'identité di circuler ci réew mi comme ay citoyens sénégalais. lu leen yomb la, xanaa ngeen ñàkk ko nar, ndax ñooñu tey ji ñoo nekk ci réew mi daanaka bokk ci bokkin woo xam ni kenn ñemewu leen a tudd, kenn ñemewu leen a joxoñ baaraam, parce que lu sénégalais sañ a réclamer sañ nañ ko réclamer. te suba bu leen neexee ñu laaj réew mi wala ñu laaj yeneen ak yeneen yoo xam ni kenn du leen ko xañ, parce que këyit mooy doxal mbir mi. mooy li ngeen doon dégg ci Côte d'Ivoire ba mu indi fa jëye yu jéggi dayoo. kon nag Bébé Diène mooy l'agneau du sacrifice. moom daal ci mbir yi ci boppam la dal, moom la ñuy tayle yóbbu ca kaso ba tëj. waaye waroon nañoo mën a xam ne Bébé Diène bi mu koy am mayu ko boppam, demul ca machine ba dugal ci turam, mbir mi circuit la te xam na ko moom ba lañ koy dugal kaso. waroon nañoo lijjanti moom ak ñoo ko wutal wan yoon la ñu jaar, ñu dem ba xam foofa tolluwaayu catastrophe ya xew foofa. kon ñu tëj bunt boobu. beneen bunt bi nga xam ni moom la ñu tijji tey mooy Ismaïla Diallo. Ismaïla Diallo dañu ko fi jàppoon ci coowu xale bi ñu jàppoon ci Ndar, ci wax ne dafa doon yëkkati ay kàddu di ko jëmale ay nit, kàddu yu tegginuwul. la ma ca wax nag leer na man, déglu naa ko, def naa ci sax ñaari vidéo yu bokkul.
kon foofu moom duma ci dellu si tur wi laa bëgg a fàtte man nag damay fàtte léegi xam naa ne at yi la Ismaïla Diallo moomu xam naa ko aw xamiin ndax mës naa dajeeg moom ci escalier service impôt et domaine bu Louga mu ne renkam yam ci man ñu nuyoonte ma xàmmee ko ci réseaux sociaux yi mu xàmmee ma ñu nuyoonte ba mu jox ma sax numéro téléphone am yàlla dogal na gisaatuma ko déggaatuma ko ndax woowuma ko téléphone woowuma xam naa moom bu ma woowoon waxtu wi fekk na xanaa ñu boole ma ci ñi ñuy jël si ala kulli xaali li tax may wax nag mooy loolu képp koo xam ni kii yaa ngi doon miimal imaam Alioune Badara Ndao rahmatullah alayhi war nga koo miimal moom mii ndax nag imaam Alioune Badara Ndao mbiram day ni mu demee ku ko comprendre di nga xam ni mel na ni lañu ko jiiñoon amoon na ay ndëgg sërëx yuñ ko lalaloon ginnaaw bi nag la ci am yeneeni leeral yu jóge fu ne ku mën a ragg gi derub imam Alioune Badara Ndao wala nga bëgg koo ragg war ngaa góorgóorlu ci raggal Ismaïla Diallo mi ab deram war nga ko raggal ndax nag lii nga xam ni moom lañ ko waxal ni diis na diisaay goog mën na koo yóbbu ci diggante yu xat te mënuñoo d'accord nag imam Alioune Badara Ndao ñu jàpp ne dañu ko tooñoon jalgati àqam tuumaal ko lu dul dëgg tey jii daanaka les mêmes faits même situation bi ba pare ñu ne dañuy bàyyi noonu di ko jiiñ am ñoo xam ne ñi xëy na bokkuñu pas-pas wala yéene woon nañ ko ndax lu mu leen doon wax loolu it jàpp ma ne noona la ndax nag yu mel noonu bu ñu koy bàyyi muy prospérer muy continuer di am mooy li ma doon wax ci criminalisation viol fa ñuy mujj mooy yow mii di tëdd di nelaw bu mu la wóor ne sax da ngay yewwoo ci sa biir néeg mën nañ laa jël si ci guddi gi yow mi yewwoo sa kër di génn di dem bu mu la wóor ne da ngay fanaan si ca biir néeg ndax nit mën na dikk rek ca rajo te déposer plainte diw dafa violé sama doom ñu daal lay jël ci saa si yóbbu la ca kaso ba ne la fa daw mu des ñu koy nekk ci enquête da nga fa def at ñaari at doo fa génn ndax dañoo criminaliser mbir mi fekk dara laalew ca wax nañ ko ci kaawu fàllu mi ngeen doon dégg te pourtant tëdd na ay at kon nag loolu lu ñu war a teey la lu ñu war a teey la fii tom mën nañ la fee jàpp dugal la ci kaso bii nga yaakaar ne yow lii ngay toog di ko seetaan ñu defoon ko Alioune Badara Ndao mën koo def Ismaïla Diallo mi ragal naa ne keneen ku nekk mën nañ la koo jiiñ mooy lii daan xew ci yenn cas jàpp nit jël yàmbaa dugal ci poosam wala jël leneen dugal ci poosam ne ko lii nag lu mu doon muy wax di këfin nga tëgg pes mënoote ko loolu lii ma leen di wax am na koo xam ne bu déggee sama wax ji dana xam li ma wax lu mu doon nga xam ni kon ñun ñëpp kon dañuy nekk en sursis loolu nag moom la ñu war a bàyyi xel ndax lii nga xam ne moom laa liir ne dañu koy tuddee Abu Usaama as Sénégali yi gis naa sax ñu bind al Sénégali Abu Usaama kay ku mu neex tudde sa bopp aw tur waaw man mi tudde sama bopp nag Ibn Sidaati ndax sama papa moo tudd noonu Sidaati document yi ma bind yépp mi ngi ci Facebook mi ngi ci biir internet ku tàppe Google gis ko fa la ma cay signé mooy Momar Ibn Sidaati kon xanaa Sidaati googu xaw a laal ci tubaab wala naar wala arab mbaa man duma dugal ci mbir nit ku mu neex tudde sa bopp lu la neex
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde woon nañ ko Abul Qasim ak yeneeni tur. ñu ne moom day dañu fekk ci moom ay appareil yu lan ay yéen pa appareil wax leen askan wi nga xam ne ñoom ngeen di jàkkaar lool lan ngi mooy appareil yan façon appareil ngeen fekk ci ñoom ci moom yan preuve ngeen am yu wér yu ñu mën a sukkandiku. groupe WhatsApp ba mu bokk xool leen ba xam groupe WhatsApp ba lan mooy seen taxawaay parce que lu yomb la kooku moyen état xaju ci. fii ñaata groupe a fi nekk du jeex du xaaj am na fi ay groupe yoo xam ne ay nit a nga fa di wax lu ne ak di def lu ne ci réew mi yéen lu ngeen bëggu ta xam da leen a neexul. lu ngeen bëggu la xam rek da leen a neexul. daanaka amu fi benn groupe WhatsApp bu am importance wala nekk ci yenn yi te jëluñu kenn koo xam ne kii ma nga ca biir groupe ba lu fa yendu fanaani ci nguur gi lu fa fanaan xëy ci nguur ga. mi ngi fii groupe daanaka groupe yi ngeen nekk yéen ñëpp amu ci benn boo xam ni amu fa ku fa nekkal nguur ga di ko déglu. kon bu fekkoon ne noonu la amee du yéen ci téléphone am ngeen koy xamee waaye xamoon ngeen ko su ngeen ko xamul ñu ne leen waaw yéen ñi nga xam ne yéen a yor sécurité intérieure réew mi nan ngeen di fexe ba benn groupe WhatsApp ay nit nekk fa di lijjanti lu ñu taale réew mi ba pare yëgu leen ko. waaye foofu laa yem ci wax jooju. li may daaneele nag moom dama koy teg ñu déggandoo ko. dama leen di tegal ngeen déglu ndax bëgguma kenn ne dañoo dagg wax ji wala wax ji dañ koo génnee ci contexte am ma bëgg ñu dégloo ndoo ko ñëw ci faram-fàcce gi. ki am néeg bu rafet bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm. bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi dañuy jaamu coiffeuse yi lal bu cher armoire bu cher saa bu xëyee jël morso di fomp rek lay nekkee di fomp loo xam ni amut njëriñ. ñoo ko déggandoo innamal a'maalu binniyaati loolu la alquran wax. jigéen ji yor morsoom di fomp otoom góor gi am otoom di yóbbu lavage wala muy téye di fomp xanaa suñu yére yi ñuy fóot nag dañu mujj kon ñu ne xanaa dañuy jaamu xërëm ci yére yi. lii daal moom ngeen dégg Omar Sall la ko wax xam ngeen ko. xanaa kon lépp lu waay yor di ko toppatoo ba ca war xar mi nga am ci sa biir kër soo xëyee suba jox ko ripaas semaine bu ne nga sang ko ba mu set takkal ko téere ma xam ab genre laar yooyu mooy rafetal yi di ko toppatoo ni nga ko war a toppatoo kon danga koy jaamu. kon lépp lu waay defati kon ci quotidien yaa ngi jaamu. nga ne armoire bi amul njëriñ waaw amul njëriñ ci yow xëy na amoo ko wala wutaloo ko say soxna waaye ku ne xam na njëriñu armoire xam njëriñu lal tamit ku ne xam na ko. kon yow loolu nga jàpp noonu ne jigéen ñi buñ ko defee dañuy jaamu xërëm l'islam waxu la loolu. l'islam li mu wax mooy nañu farlu ci set. dañoo nekk ci réew moo xam ne mi sahélien lañ ko tuddee poussière yomb na fi soo bàyyee sa lal ñaari fan soo moytuwul foo teg sa loxo boo génnee sa baaraam gis poussière. kon jigéen ju am fulla fayda farlu amuk set nag saa yoo xëyee suba fomp sa armoire ba mu set fomp seetu ba fomp sa bopp lal nettoyé ko lal ko ba mu jekk bala laa sa jëkkër a seexlu di wuti keneen. kon loolu nga waroon a traité mbir mi waaye waroo ko woon a traité ci bokkaale. te nit ki mi ngi li muy def te jublu ca bokkaale munoo fexe ba muy bokkaale. baat bu rëy nag nga jël teg ko ci kaw deru jigéen ñooñu ndax bokkaale la muy jur lu bon la ci jaam fii ak fa ñu jëm kël ëllëg. lii nga def nag moo yées bokkaale moom parce que yaa ngi sosal ay nit lu bokkut ak li ñu xalaat. ndax kay fompub lalam ku la yaa gën a xam ni jaamuwul lal ba yaa ko gën a xam. kon nag wax ju rafet daal baax na ci su fekkee dangaa nekk ci bërëb di woote di waaraate di defare delluwaatal ca lañ la waxoon ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. loolu da ci am solo lu ko mooy li ngay def
du ñàkk ñu la déglu ñu mel na yow waaye dana bari ñoo xam ne ñii duñ la déglu duñ la gëm parce que boobu façon doxut l'islam waxut li nga wax du waxi yàlla du waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sa waxi bopp la assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.